alhamdulilahi rabbil alamin lii yenn kàddu yu gàtt la jëm ci bés bu màgg bi nga xam ni ci leen jëm ci weeru màgg bi nga xam ni mooy weer wi mujj ci weeru lislaam ñu tuddee ko zulhijja muy tabaski ci biir weer wi it nga xam ne ñu tuddee ko weeru xaj nga xam ne ñiy aj màkk li ñuy def yëpp ci lañ koy def kon muy lu am solo lool bés bi ci ëppati solo it nekk bésu tabaski ñu jëm ci ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te sun borom yombalal ñu lépp lu ci aju te nangul ñu jaamu gi mu mel ni dañ ci bëgg a wax yëf yu gàtt rek yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di woyofal te mat a bàyyi xel lool wala duñ ko xam sax far bés bi du bésu fo du bésu lekk ak naan rekk dëgg la ca la bokk bésu jaamu yàlla la te jaamu yàlla ak fo bokkul waaye jaamu yàlla nag mën naa nekk bànneex ci nit ki ngir digal gi la ko yàllay digal ak bëgg gi ngay bëgg jaamu yàlla ka ko yàlla njëkk sant mu di ko def de te muy Ibrahima alayhi salaam moom day yombutoon ci moom ndax tëral sa doom nga rey ko loola yombul kuñ ko fi waxoon it dana diis ci sa bakkan lool comme nam diisee woon ci bakkanam waaye mosta am sikki sàkk ci jëfee ndigalal yàlla wala di ko gaaral la ko ca fekk noonu nag mooy sun teraangay tey su ko defee nag dafa tàmbalee ci weer wi waxuma bés ba rek waaye weer wi fukki fan ya ci njëkk ñi jàng alxuraan jàng nañ wal fajri wala yaalin ashrin mooy fukki guddi yi borom xam-xam yépp wala li ëpp ci borom xam-xam yi ne mooy fukki fan yi nga xam ni ñoo jiitu tabaski mooy weer wi bu teroo benn fan ñaari fan ba ca fukkeel ba ca ngay tabaski ñu ne wala yaalin ashrin loolu lay tekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne amul yenn ci ay bés yoo xam ne ñoo gënal yàlla ci at mi fukki fan yi waxaat ne amul yenn ci ay jaamu yàlla yoo xam ne gënal nañ yàlla ci at mi ak ci ay bés lu dul ci biir fukki fan yi ñu sopp ci lépp lu nit doon def ci lu baax mu yokk ko saraxe dox mbokk boo gisee ku la mere demal seetu ko jubóog moom bëri ci ay julli bëri ci ay naafila bëri ci def lu baax lool bëri ci looy tudd yàlla lool fukki fan yépp ba ñett fan ya cay topp sax sopp nañ nit ki na dëkkee tudd yàlla saxaaba yi ñoom ibnu omar dañ ko daan def dugg ci biir nit ñi ba ci marché yi di tudd yàlla ba nit ñi di leen dégg sax di tudd yàlla ànd ak ñoom kon loola lu amoon solo la te mu bari mel ni ñu bari nit ñi dañ ko réere daan nañ wax allahu akbar laa ilaha illa allahu akbar fa lillahi alhamd yii moom bu weer wi teroo nii la ñuy dëkkee rek saa su ne ñu ngi koy wax rek saa suñ koy mën rek ñu ngi koy wax ginnaaw julli bu julli jotagul bu ñuy tëdd bu ñu yeewoo bu ñuy génn bu ñuy dem marché ba fu ñuy dekk ñu ngi tudd yàlla rawatina baat yi ma wax allahu akbar laa ilaha illa allahu akbar fa lillahi alhamdu di nga dégg nit ñi naan subhaanallahi kasira walhamdulillahi kasira wa subhaanallahi bukratan wa asila yooyu yëpp ci xeetu tudd yàlla yi la mat na bàyyi xel bokk na ci li nga xam ni moom lañ gën a bëgg a dénkaane it mooy ku ci mën a woor fukki fan yi mu di ko woor rawatina nag boo ko mënul ba mënoo ko juróom-ñeenteel ba képp ku ko woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana fomp sa bàkkaar yi jiitu ci at mi ñëwagul it bàkkaar boo ci am woor bés boobu dana ko fomp bés yi nga xam ne mooy fukki fan yi benn bés boo ci woor rek dañ koy wecceek atum lëmm te képp koo xam ne demoo màkka bésu arafaat muy juróom-ñeenteeli fan ba nga woor ko loolu ñu bari danañ koy woyofal mbaa léeg-léeg sax duñ ko xam mu bokk ci it ci biir fukki fan yi bu weer wi xasee ba teru bépp nit boo xam ne am nga yéeney rey
mooy fas nga yéene am gàtt nar koo tër jaamoo ko sa borom bul dagg say wee bul wat say karaw lépp lu bokk ci sa yaram bul ko dagg ba nga rey ba pare. ndax li tax ñu wax loola te moo ñu ci ëppaloon solo da ngay gis bu weer wi teroo rek mbaa ñu ne la suba tabaski mbaa ginnaaw suba nit ñëpp nga gis nit ñëpp ñu jóg dem watu ji ñii di dagg seen wee ñëpp di rafetal. dëgg la rafetal baax na ci keñ sol yére yu rafet ya gën a rafet xeeñ lu neex waaye la ca ëppati solo nag te mat a bàyyi xel mooy képp koo xam ne am nga yéenay rey gàtt moo xam gëlëm la moo xam nag la liñ ci gën a xam mooy xar ku ko nar a def bul wàññi sa karaw bul watu bul dagg say wee lu bokk ci sa yaram bul ko dindi ba nga rey ba noppi. loola lañ bëggoon jàllale li ëpp ci nit ñi dégg ko ndax dafa bokk ci sunna yi nga xam ne ci biir tabaski dañ ko réere te bokk ci liñ gën a réere. yeneen yi ci aju nag bari na lool waaye fii rek lañ ci bëgg a yem ñu ngi jéggalu ñëpp tey wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.